أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk ñi top ci waani ma dem semaine tay nak dañu ñëwaat rek pour def ben recette bo xamne vite fait déjà defal nañu ingrédients yëpp ba paré sax pastel lañu défar xoyaloon nañu suñu farine bay ko reposer wu gis ngeen farine bay ni di nuyu nak ñëpp ñi ñi top rek ci waani ma dem semaine leen ziar bu baax légui nak farce bi nga xamne mom lañuy def ci bi pastel mu ngi ni dañu jël suñu poire 250 grammes mom lañ mariné dal dikay togg ba mu ñor ni musal ko ba mu ñor mom lañ ci farce légui dañ ci bol oignon bi nak dañ koy togg sauf wo bo xamné du am dara su ko defé boko defé ci biir pour tej ko du am problème té du sain inshallah am nañ tamit suñu poivron poivron vert lañ am tout rek mi ngi ni mom lañ ci def légi mool yi lañuy moolé suñu pastel inshallah ku nekk rek yaay xol taille bi nga ci soxla ak suñu lo pâtissier inshallah légi dañuy commencé suñu pastel inshallah légi dañuy jaxassé sauce bi ak pois bi ñu nara passé inshallah pour faire ce que nous connaissons qui a choisi les gars comme les mômes qui les inshallah pour parler d'arriver et puis c'est à ce bout inshallah de nous avons ya comme dit mon tapé à mon temps mon tarnu profiter là il y a sauce bi avec le pâte bi sans vidéo mais c'est mon pâte pastel mon niveau et même avec pâte à pizza non là quoi il est inshallah dinañ ñëw inshallah ci benen bo xamantene dañuy même buñuy défar pat bi inshallah dañu koy vidéo walé inshallah légui dañuy jaxé suñu sauce ak suñu pois yi paré jubbu ci dër bi inshallah ci moulage bi yes ñeen légi kumu né période bi da nga ci def sa sauce tomate c'est facultatif man dama ko fi def inshallah sauce tomate bi nga xamantene boy defa pizza mom nga ci def wa mbokk yi ci ñet sonti nañ sauce tomate bi nga xamantene ci pizza lañ koy def mais comme dama bañ ci bi toy pastel bi tout rek la ci sorti légui dama koy mélanger ngeen farce bi ngi ne comme ne tamen ñu composé ko def ci sa solo tongo da inshallah né mom tay ni la ko santé inshallah légui gis ngeen suñu mur yaay ni ki nañu suñu benn bu pat bi gis ngeen nañ ko def ay bu yu yam rek légui dañuy ñëw découper ki bi légui dañuy jël bi nga gis ngeen bu ci gëna ndaw parce que comme bu yam nañu bëgg ay tek ni ngeen dal nañ suñu pat ba pare léegi dañuy jël suñu couteau bi rek daal di koy laaj def ko ni ay kii rek ñu yem rek ñu lañ koy def léegi suñu pare gis ngeen suñu mur baa ngi
def ngeen mi ngi ni teg nañ ko ci muubu léegi dañuy kii rek dañuy jël suñu kii rek fase inshaallah daal ko ci teg ni. Benn loxo bi tax gisi ñu tëj defi ñu tëj côté yi umba gisi tëj côté yi boo tëjee côté yi soo defee nii rek pat bi reste pat bi yëpp danañ topp gisi ngeen suñu pastel baa ngi noonu. Nii rek dañu koy continuer di ko def nii ba keroog suñu pat bi jeex incha allah soit ñu def tamit beneen façon rek mais incha allah loolu après nga koy xool ne gis nga pastel baa ngi nii. Continuer en ce ba keroog pat bi ñu ñëw incha allah waa mbokk yi gis ngeen mu ne nañu suñu ay pastel ba pare mu ngi nii mu nekk ni gis ngeen dañu ko def yu mag ak yu ndaw léegi nag teg nañ suñu diwlin pour saaf mu nekk ni dañuy xaar mu tàng incha allah ñu daal si def daal di koy saaf saaf bu rafet boo bu dooree macha allah incha allah gis ngeen moulaas bi mel nii seen côté yi gis ngeen fat bi dañ ci def herbe de province moo tax mu ngi nii mu ngi ciy feeñ incha allah. Mbokk yi gis ngeen suñuy pastel pare nañ mu ngi ni ingrédient yëpp dinaa ko bind ci part déco bi incha allah di wax ne dee leen ñu topp rek fii ci waañ madame Sembène ak recette yu bees ak recette yoo xamante ne yu yomb la yomb na neex na te aussi tamit gaaw na parce que léegi mën nañ wax ni temps amul topp bi nu mu gën a gaawee rek te neex sell moom la ñuy war incha allah. Di ko yàkkal nag mboolem képp koo xamante ne nag yaa ngi topp ci ëttu waañu madame Sembène di ko yàkkal waa of di fil laa ak ñëpp ñi xamante ne ñu ñuy topp macha allah parce que yaa ngi noonu di ko yàkkal sama jumel à moi di ko yàkkal ñëpp rek baama kenn di leen wax bu leen fàtte di abonné di aimé vidéo yi ak di partagé incha allah di leen wax bàyyi bàyyi ba beneen yoon incha allah ci beneen vidéo si ngeen mayonnaise bi dañu ko def sa ci sauce ñu noonu.
Inch'Allah.